bul fàtte nga abonné nga aimé vidéo bi nga partagé ko ba ñépp jot ci abonné leen mooy tax ngeen mën a jot vidéo yi merci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara da di kontaan saa su nekk rek ci ànd beeg ñun mbokk yi man dama toog jaaxle ay rey jàpp ma ci daan mooy vidéo Adji Sarr bi Adji Sarr daal ab comédien la xaw ma ab lan la. Ousmane Sonko mu sell mi. Ousmane Sonko dafa sell nga wëlbatiku ne ñëw na Ousmane Sonko kat dafay jàpp ay nit di leen tëddee léegi yow. noo waxee ne nit ki dafa sell wëlbatiku ne nit ki day njaaloo ñaari wax yu bokkul nit nu muy sellee pare di njaaloo yow yàlla daf laa weer ci sa biir wax yàlla yàgg na laa weer mais tey daf laa gën a weer ci sa biir wax te yow maanaam war ngaa xam ne munoo fexe ba ñu gëm ne kat li ngay wax dëgg la ndax Ousmane Sonko ku ne ko jàkk xam ne lii ngay wax nii defu ko te ku ne la jàkk xam ne yow nii li ngay wax nii ay fen la maanaam nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen soo ne ko jàkk rek di nga xam te yow da ngay fen waxoo dëgg maanaam tey ngaa doon nopp la ci ndax yow mënoo wax bañ gëm la ak ful la ji Ousmane Sonko mu sell bi Ousmane Sonko mu sell bi bari wala di ko ne ñëwaat ne Ousmane Sonko day tëddee ay nit ay saa yam nga ñu nag yam nga ñu trop ñun ñu néew nekk suñu jàmm yow à chaque fois bu ñu toogee ba jàpp ne ñun ñu ngi suñu jàmm rek mu ginnaat ñëw indi benn problème yow daal mënoo fexe ba ñu fàtt la li ñu teg yéene kooguñ ko nga ñëwaat bëgg indi leneen. Adji Sarr demal toog yi Adji Sarr demal toog bu ñu yab bu ñu fontoo Ousmane Sonko mu sell Ousmane Sonko mu sell ñëwaat bu bëgg ne Ousmane Sonko day tëdd ay nit ni muy sellee pare ñëwaat di ñaalo yam nga ñu de yam nga ñu lool xawma danga ñoo yëpp xawma danga ñoo miin waaye daal yem nga ñu moom léegi dama jàpp ne sax maanaam du yebeel léegi xanaa ak miin na dong la nag yow à chaque fois rek boo ñëwee fexe rek ba ñëwaat nekkaat ci yow ay coow instant bi tëlatul la yow instant bi dina la tëlatul li ngay wax noonu maanaam xam nga la moo tax gëmuñu ko mooy lan maanaam yow ngay wax ay wax yu bokkul maanaam yow dangay wax ay wax yu bokkul bu subaa nga wax lii bu teyee nga wax lii boole ci nag te boo koy wax da ngay xaar ba dara am li mu mel ni par exemple Ousmane Sonko génn na defe naa ab sorti nga ñëw indi say wax ndax Ousmane Sonko bala ngaa yeewu askan wi yeewu ma Ousmane Sonko fa la yeewee yow nga yeewu sa bopp jëla yeewi ko la yeewi yow yeewu nga sa bopp pare de ko la yeewi no Isaar billaahi yow yërëm naa seen bokk de yow dangaa sonn nga de demal nga toog Adji Sarr demal nga toog kon mbokk yi xam naa kon jox leen dig daje beneen insha allah fii ci 5M TV Sénégal. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.